félicité dañ leen félicité rek parce que yéen yaakaar naa ni ñii bare ci koñ yëpp koñ bee ci gën a set ndax ay bare lañ yor bàyyiwuñu benn ruq-ruqaan ba ñu ngi leen di gërëm bu baax di leen félicité di félicité président ASC Manko Ousmane Diop di félicité François di félicité Sène ci Tangone bàyyiwuñu kenn dal association bi yëpp la ñuy félicité parce que man ci laa bokk sooy félicité sax dafay félicité jigéen ñi aussi ah Adama Diop il faut ñuy gërëm ko sant ko parce que moom aussi gis nañu taxawaayam ci ASC bi ASC bi daal ñu ngi noonu suñu kanam ñun ñoo ko moom ASC Manko ale ca kanam jërë ngeen jëf. di def lu am solo li ñu set setal bi ñu ànd ceeb monsieur le maire El Hadj Fallou Sylla tey lii nga xam ne tey jii mooy camion bi ñu doon bale nii moo ñu ko jox joxe ay pelle joxe ay bale nañu ko di ngeen la ci bàyyi ndaxte moom tamit Manko la bokk te loxoom mësul jóg tam ci ASC Manko waaye tamit di leen woo xale jigéen ñi koñ bi maa ngi leen di nuyu Ibou Faye maa ngi lay nuyu maa ngi nuyu waa kër gi yëpp di nuyu sama turandoo waaw di nuyu Makoddu nee na mi ngi leen di nuyu waaye lii dafa am solo damay wax ni good job li anglais di wax ni ASC Manko good job waaw monsieur le maire bëggoon nañu nga ñëw fii wax ci ay kàddu rek wala oto bi ñëw ba ci moom ndax moom itamit Omar jàpp na ci combat bi ndax moo ko war ndax ci koñ bii la dëkk waaye tamit wane na ni ci la dëkk ndax man personnellement Sangone laa àndal dañ koy sollicité ci lu bëri te day yëkkati ci poosam ñu jox ñu ko te kenn du ko yëg donc tey mu jox ñu camion bi jël ay moyens jox ñu nañu ànd leen kon lii foog naa ne lu am solo la monsieur le maire président Macky Sall moo woote Clean Day tey yéen la ñuy jàppale rek yéen waa commune la Mbour nee nañu commune
Je suis président de l'ASC Manko, qui organise aujourd'hui la journée de Cleaning Day, donc set setal en wolof. waaw donc set moom bu ñu set setalee ba pare li gën a am solo mooy éducation parce que setal suba mu tilimaat aussi du njëriñ bu bari donc bu ñetti di gas ñetti di benn rek di suul pax du am donc bu waxantuma la ak benn di gas ñetti di suul donc nettoyé nañ tey mais beneen orientation bi nga xam ne ci la ñuy gën a jëm mooy dans le cadre de la sensibilisation je pense que dinañ dem ci ay journées yoo xamante ne zéro sachet plastique des journées yoo xamante ne zéro eau usée dans les rues mais yooyu yëpp c'est des lu ñuy xalaat la doxale ko donc journée bi c'était pour d'abord une journée de mobilisation nit ñi xam ne lii mooy li nga xamante ne moom la ASC bi nam ma def ci quartier bi donc tey set setal la suba sensibilisation la mu jur njëriñ jur ay mentalité yoo xamante ne dina permettre à ce que population yi changer doxalin kenn dootul jëlati sa ndox sa biir kër génn ci biti tuur ko kenn dootul jëlati sachet plastique même dootoo amati sax xalaatu dem jënd ne jox leen ma sachet plastique donc il faut ñu jëm ci loolu parce que loo xamante ne loraange yi ci population yi lay delluwaat donc loolu mooy li nga xamante ne moo ci am je pense que di profiter ci occasion bi vraiment di remercier le ministère de l'environnement te remerciements yooyu ñu ngi koy transmettre par le biais de son secrétaire général qui le représente ici muy Lamine Guissé et qui est aussi un fils de l'ASC di remercier aussi Kaddu Mbour yi nga xamante ne aussi bokk nañ ci ñi nga xamante ne ñoo accompagner initiative bi di remercier le maire de Mbour di remercier Cheikh Issa Sall du mouvement Am Dem donc ñooñu ñëpp ñu ngi leen di remercier aussi comme je l'ai dit tantôt ñi amoon volonté def xañ na te mënuñ ko parce que par contrainte on est dans une journée dimanche di remercier aussi suñu mag ñi nga xamante ne vraiment ñoo ñu boot damay wax ne ñun ñëpp ci ASC bi lañ judd ASC Manko date de 1984 avec daara ji donc la plupart d'entre ñu amuñu woon sax juróomi at donc tey suñu yàlla dogalee ba ñu ñëw tey yàlla dogal ñu ñëw li ñu jot ci suñu mag ñi la ñuy jéem a transmettre suñu yeneen rak yi donc di remercier vraiment grand yi nga xamante ne ñoom ñëpp ils se sont mobilisés ñu ngi nii suñu ginnaaw donc cleaning day bi nga xamante ne président de la République Macky Sall moo ko initié tey set setal bi ngeen di defal dafa bokk ci cadre boobu. waaw mën nañ ne def ci bokk parce que politique boo déggee ñu naan politique du loo xamante ne dafay détaché wu ak population yi politique ñoom bu ñu jël rek dafa war a nekk en adéquation ànd ak bëggu-bëggu askan bi am jeexital ci askan bi donc la mu jël set moom kuñ nekkaay set nga ne bëgguma set loolu aussi yenuwul maanaa mais nag dañ ci fekk ñun ñu nekk ci dynamique boobu je pense que ASC bi comme li ma wax léegi bi ñuy def ay journée set setal loolu yàgg na donc mais dafa fekk ne tey jii ñu ngi ci état bi accompagné na ko tant mieux donc dañ ciy félicité wu di demander ci prochaine journée yi nga xamante ne yu mel nii accompagnement bi gën a élargir donc autorités yi bu ñu ci mënee gën a jàpp mu gën a jàpp et aussi initiative bi mu mënee law ci yeneen ASC yi mu mën a law ci ASC yëpp parce que aussi setal sa gox te ki nga dendal setul it amul njëriñ donc dañu bëgg Mbour yëpp set ci ginnaaw Mbour Sénégal yëpp set je pense que loolu suñu bëgg-bëgg la fekk na mu nekk bëgg-bëgg autorités yi et muy président de la République donc ce n'est que bonne chose. Monsieur Amadou Lamine Guissé, secrétaire général du ministère de l'environnement. waaw man damay wax Omar ne mën naa présenté wu sax ci secrétaire général ASC Manko ndax foofu laa tàmbalee sama lépp mën na ñaar fukki at ba tey yàlla dogal ma nekk secrétaire général ministère de l'environnement donc damay am mbégte ak contenté dellu siwaat fi nga xam ni mooy base bi mooy source bi li nga xam ne nag initié nañ ko te président de la République jiitu ci muy ñuy wax ne léegi samedi bu jot ci weer wi bi ci njëkk nañ bokk ànd nettoyer suñu dëkk nettoyer suñu dëkkuwaay yi waaye du samedi bi rek nettoyer moom bés jot la waaye li ci bees mooy dane moom dafa bëgg Sénégal dootul am déchet waaye li ñu seetlu mooy déchets yi bu ñu xoolee mbalit mi yëpp buñ dee téeméeri kilo juróom fukk yëpp mbuus la wala bouteille mbuus nag day loo xam ni dañ ne benn mbuus 1 minute lañ koy defar waaye boo ko defee suuf 400 ans lay def pour mu seey tey boo xoolee géej gi jën yi ñuy lekk mbuus la ñuy dundee en partie donc mbuus mi ñu sànni mooy naaw dugg ci géej gi jën yi lekk ko ñu lekkaat mu nekk ay microparticules boo gisee feebar yu bëri am ñuy lakk tey da ngay gis nit ñaa ngi bale waaye nit ñaa ngi lakk ñu ne mbuus boo ko lakkee dafa am benn produit nocif bu ciy dégagé wu boo déggee feebar yu bëri yu ñuy wax feebaru der feebaru xol feebaru dënn lu ci ëpp mbalit mi ñu lakk moo ko indi waaye président nag pour xeex loolu mu ne dañuy dem ci source bi mooy lan tere mbuus donc le 30 décembre bi passé assemblée nationale voté na benn loi ñu tere mbuus
le 8 janvier promulgué nañ ko incha allahu rabbi suñuy kilifa dinañ commencer sensibilisation bi dans la semaine prochaine pour nga xam ne tey mbuus fii ci Sénégal day jeex ndax am na pays yu ko réussir di ñaan ñëpp ànd ci ndax lu ñuy def ñun ci mbuus lañ ko def wala ci butéel ñu xool ne bu njëkk ku daan jënd butéel boisson ñun ñii biñ nekkee xale wul la yónnee da ngay toog xaar kii naan bu paree nga daw jël ko parce que da ngay récupérer 100 francs wala 200 francs tey mbalit lu muy bëri doo ci gis butéel en verre parce que am na consigne ba tey jii nii dafa am consigne mais bu fekkee ne butéel plastique yi ñun dañu changer suñu comportement parce que léegi pour nga wane ne bokk nga da ngay jël butéelu plastique bu am ndox nga ci naan wala mbuusu ndox te mbuusu ndox bi ñu defee xayma bi li wër àdduna yëpp Sénégal rek la am peut-être ak Gambie amul feneen ci àdduna ñu ne kon nañ tere loolu tere mbuus dërëm mbuus ñett dërëm mbuus juróom mbuus 100 francs yëpp la ñuy tere boo demee ci grande surface yi loo daan jënd ci mbuus dañ la koy defal dañ koy tere mais dañ ne butéel plastique yi léegi dañ ciy def consigne bi mooy lan boo jëndee butéelu ndox bu 1,5 litre ñu ne bàyyil ci boutique ba par exemple benn montant boo ko naanee nga delloo ko ci boutique borom boutique bi dafa am obligation jël ko loolu dinañ ci développer communication boo xam ni ñëpp dinañ ci ànd te du butéelu ndox rek ndax dafa am léegi butéel détergent yi dafa am butéelu vinaigre butéelu diwlin butéelu lépp ci butéel lañ koy def te buñ paree rek dañuy sànni kenn du soucié wu mais loolu lépp buñ koy bëgg a def nag président li mu ci jublu mooy créer ce qu'on appelle une économie circulaire ndax tey butéel boo ko jëlee recycler ko mën na nekk leneen day nekk chaise day nekk dàll day nekk banc day nekk lu ne donc loolu day indiwaat beneen développement ci jeunes yi ñu am loo xam ne dañ ci yëngatu bi ci des mooy wàllu njëmbat garab tey ñi ngi nii ci weeru février bu njëkk février da nga daan jaaro tey kuy génn si leen maa ngay sol pour lan nawet bi ndox mi bëreetul mais bi borom xam-xam yi seetloo dañ ne garab bu manqué rek moo ko waral moom mu ne dafa bëgg Sénégal lépp ñu reverdir ko nu ñuy def mooy dëkk bu ne kër gu ne boo amee benn garab sa buntu kër boo yeewoo nga tuur ci sat la ndox xanaa kër gu ne war ngaa mën a garder benn garab fi nga xam ne àll la amatul ñu def ko ba telle sorte que dañ koy jëmbat en masse wut ay outils yoo xam ne dañ koy arroser pour que Sénégal dellu fa mu nekkoon campagne bi di ñëw incha allah liñ soxla mooy 25 millions de plants parce que sama ministre day wax ne Sénégal nous sommes 16 millions tey kenn ku ne bu jëmbatoon ñaari garab day nekk 32 millions at mu jot bu ku nekk jëndee ñaari garab fii ak 2024 da ngay def 32 millions fois 4 lu mën a nekk la mais malheureusement nit ñi jëmbatuñ garab dañuy gor bàyyi àll bi noonu moo tax lii xew di xew donc non loolu kay dogal bi mooy incha allahu rabbi créé nañ président dafa créé benn agence bu bees bu ñuy wax agence sénégalaise de la reforestation et de la grande muraille verte liggéeyam rek mooy jëmbat garab encadrer population yi wax na agroécologie def naa suñu grand bii di def émission chaque vendredi recevoir na je pense bien même vendredi passé déglu naa émission bi koo xam ne mi ngi wax ci agroécologie muy xeetu mbay mu bees moo xam ni dañ koy def pour mu nekk bay bu durable ndax liñ daan def mooy def pesticide def engrais def lépp yaakaar ne mooy bay mais bay mën nañ ko def ci beneen xeet boo xam ni dina ñoŋal àll bi dina indi rendement te li ñuy lekk day nekk loo xam ne lu wér la ndax dama ko dégg benn waay ne dafa jënd xaal dagg xaal bi jox ay doomam ñu am ci problème gastrique ba finalement kenn ki sa dafa décédé biñ defee remontée bi dañ ne liñ ko doon arrosé moo amoon tooke alors que mën nañ am yeneen d'autres systèmes yoo xam ni mën nañ ko def donc di remercier ñëpp di kontaan aussi di ñëw di ci fekk suñuy grand yi nga xam ne tey ñoo doon jàpp suñu loxo ndax kii tey nekk président footballeur la woon ñun dirigeant lañ woon ak suñu waa ji yor micro bi mais tey gis nañ ko yàlla dogal na ba génération yi ñëw ñu transmettre ko flambeau bi moom aussi ñu koy rassurer suñu taxawaa ci wetam muy guddi di bëccëg fu mu ñu soxlaa mën na ñëw ñu ànd ak moom ci liggéey bi incha allah fi ko grand yi teg ñun ñu jéem a pousse demain incha allah ñi nekk suñu ginnaaw ñëw aussi yeggale parce que kii la rek cycle la rek ñu ngi gërëm ñëpp sant ñëpp wasalaam. Abdoulaye Cissé, ancien dirigeant de l'ASC Manko et toujours membre de l'ASC Manko. Dans mes états de service, je suis journaliste, chroniqueur à la RFM. di wax ni man dama fi nekk en tant que ancien dirigeant ASC bi mais aussi en tant que toujours membre ASC Manko li ma gën a yéem nag tey mooy xëy na ñun amuñoon njortu bu toll nii li fi xew tey parce que gis nga ko manqué nañu ay t-shirt pourtant defar nañ ci lu bëri manqué nañu ay masque pourtant defar nañ ci lu bëri manqué nañu sax ñu yor ay brouette peel ak yooyu nit ñi ñoo ëpp
matériel bi te loolu jar naa sant yàlla mais li tax ñu ci sant yàlla surtout mooy ASC bi woote génération yëpp dajaloo génération yi jaar ci ASC bi yëpp tey ñu ngi fi première génération joueurs yaa ngi nii donte aayu ñu woon trop ñoom Pape Djibril Diop Lamine Cissé ñun nekk ay génération dirigeant après dirigeant yu xereñ parce que ñoo fi njëkk a indi coupe régionale bon foog ñu wax ko ah ñoo fi njëkk a jël coupe régionale département Thiès représenté aussi Thiès phase nationale foog ñu wax ko ñun ñoo kon dirigeant ci période boobu mais bu loolu weesoo li am solo mooy ASC Manko dafa am taarix ci wàllu nettoyage ak investissement humain il y a plus de 20 ans ASC bi dafa créé woon GIE pour nettoyage tonni mbalit yi ci koñ bi xam nga lu ñu ko doon defee charrette daanaka ñun ñoo fi njëkk a indi système mu tonni mbalit ak ay charrette parce que oto yi bariwul matewul charrette la ñu ko doon defee évidemment GIE bi pour plusieurs raisons fonctionné wul par xam nga propre ASC yi ci suñu Sénégal gi mooy match nay gagné temps yooyu gars yi aayuñu di gagné donc doxul woon mais gëm naa ni dinañ ko dekkalaat dinañ ko delloo siwaat mais li ci am solo te ñu koy di kaddu bu ñuy jébbal kilifa yi te ma yaakaar ni Lamine Guissé mii di secrétaire général ministère de l'environnement teew fi tey mën naa jottali suñu kaddu ci kilifa yi mooy askan wi bu ñu amee volonté nettoyer defar seen quartier am na loo xam ne mën nañu ko maanaam bale fobeere tonni mbalit mais daf ci am leneen loo xam ne ni attanuñu ko mënuñu ko muy dëkkuwaay ak ay garage ak ay ñuy occuper voie publique bi ndax léeg-léeg nga gis nit samp kantinam ci voie publique bi ñun nag ay dëkkandoor lañu doo ñëw ne ko jóg fi mais loolu baaxul ci kenn baaxul ci kiy sanc baaxul ci kiy dëkk pouvoir public ñoo mën a dimbale ci loolu ni ñu koy defee Dakar nag parce que Dakar opération yi am na succès di désencombrer dem marché Castor ñi amul droit tegu ci kaw tali bi ñu teggi leen ñaan nañu leen ñu ñëw ci ville de l'intérieur yi sas nañu leen sax ñu commencé ko fii Mbour fu mel ni ki quartier Thiocé Est parce que gis nga ko ASC Manko sooke na defal boppam investissement humain bu mel nii li ñu dese kay mooy suñu cohabitation ak i mécanicien donte suñuy dëkkandoor lañ mais kenn warul a xatal sa morom ci dëkkuwaay parce que cadre de vie réhabilitation cadre de vie loolu la bu président de la République jëlee créer ministère boo xam ne ni dippee na ko cadre de vie foog mu wuyu ci action yi foofu lañ leen di xaaree ci kilifa yi parce que nag gis nga environnement objectif développement durable tey lu ñuy def ca la ñu ko jëmale environnement ak assainissement set ci lay tàmbali gis nga àdduna bi feebar bu bon boobu jógee Chine ubale ko xamaguñu nuñ koy defee techniciens yi scientifiques yi xamaguñu nuñ koy fajee mais li ñuy digle mooy set leen bu ngeen jógee ci biti bu ngeen ñëwee raxas leen seen loxo bu ngeen nuyoo nit wóolu woon ko raxas leen seen loxo set googu nag dafa di set ci biir set ci biti set ci sa dëkkuwaay gis nga mala yi sax dañuy wax ni boo leen bëggee aar ci yenn feebar yi mbaaru xar yeeg yooyu nay set parce que am na yenn yoo xam ne bu ñu ko nooyee poussière beeg yooyu sax dina leen indi loraange te gis nga léegi dem nañu ba prouver ni mala bu feebar am na noo xam ne boo lekkee ndawal la ci jaxate yeeg wàddeen yi boo moytul la nekkoon ci moom ci jàngoro dana ñëw ci yow doomu aadama bi donc set daal ñun président woo nañu ci wuyu si nañ ko waaye dañ koy wax ni jiitu woon nañ la ci ñu ngi ci nag di ko gunge ci yoon bi nañu fekk si nag ci opération yu mag yi jërëjëf. jërëjëf waay ñu lay jaajëfal.